asalaamaaleykum mbooloo mi amaan nañu mbégte lool di kat yéen ci xibaar météo di leen xamal ni kat temps yi taw yi xaw nañu wàññeeku démb naam am nañu ay taw mais taw yu xaw a yem bët gànnaar bi moom amul woon ay taw mais digg réew mi ak bët saalum réew mi ak penku réew mi amoon nañu ay taw yu xaw a yem li ñuy gën a fees nag ci xibaar météo yi mooy tekkaaral bu nag continué ba tey ci gox-goxaan yu bëri mais naanam nañu ràññeele ay taw nañ ko ràññeele ci bët saalum réew mi ak bët côté Casamance bi Sédhiou foofu ay taw yu xaw a yem nañ ko fa am li ci des yëpp nag asamaan su leer la ñuy am asamaan si guddi gi ak tekkaaral boo xam ne nañ ko faral ràññeele ñu gën a fës na ci xibaaru météo ci Afrique sowu jant mooy niir yi asamaan si comme ni ñu ko waxee bëriwul naan daanaka ay niir boo xoolee guusaay bi naam mi ngi fi mais niir yi bëriwul parce que am nañ ay ngelaw yoo xam ne dina upp jóge ci géej gi ngelaw yooyu ba des fois mooy tas niir mais ngelaw yi amagul doole bu baax mais guusaay ba tey mi ngi fi ba tax na li ñuy gën a xool nag tey jii ci guddi jëm ci ëllëg dañ xaar ay taw mais taw yi ñu ngi koy gën a gis ci côté bët saalum réew mi diggante Kolda Sédhiou ba côté Ziguinchor li ci des yëpp rek tekkaar la ñu am pareen saa ñu am weer pareen saa itam mu am ay niir daanaka kutu yu bëree bëri gisuñu fa ay taw di ko dalee Kédougou Tambacounda ba côté ci bët gànnaar ba côté sow bi tekkaar lañu gën a gis maanaam seddaay bi fa mu gën a kii tàngaay guddi gi maanaam ñaar fukki degré ak benn la ñu am Mbuur mooy gën a néew ñaar fukki degré juróom ñu am ko Ndakaaru bu ñu demee ba ci kaw ñaar fukki degré juróom ñaar mooy gën a fës fële ca Ndar ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré juróom ci gox-goxaan yu bëri noonu lañ koy gisee daanaka tàngaay bi daanaka du am ràññeelu lu bëri ci par gox-goxaat yi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag nañu xool ay taw yi nañ ko xaar ci bët gànnaar bët saalum réew mi côté Kolda Sédhiou ba côté Ziguinchor ay taw yu xaw yem tam nañ ko am ci côté penk bi Matam Bakel mën a wàll ba côté Tambacounda Kédougou côté Saalum bi tam nañ fay xaar ay taw fi ci des dem asamaan su niis lañuy am diggante Diourbel Linguère ba côté Ndakaaru foofu asamaan su niis lañuy am diggante Thiès tam nañ fa am asamaan su niis jant bi na fenk bu baax diggante Louga Ndar ba côté Podor foofu jant bu fenk la ñuy am parce que Podor sax mooy gën a tàng parce que na am fanweeri degré ak juróom benn fanweeri degré ak benn ñu am ko diggante Mbuur ak Ndakaar foofu la tàngaay bi gën a tuutee fanweeri degré ak ñett ak fanweeri degré ak ñeent ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ak côté penku réew mi foofu nañ fa am fanweeri degré ak ñett ëllëg ci bëccëg gi donc buñ ko tënkee tuuti mooy tekkaaral nañ ko am ci bët gànnaar réew mi bët saalum réew mi di mos ak sowu réew mi mais côté Casamance nañ fa am ay taw yoo xam ne am diggante Sédhiou Kolda ba côté Ziguinchor suba nag ñu ngi xaar ay taw yoo xam ne mi ngi commencé ci penku bi mën a dem ba ci digg réew mi mais côté bët gànnaar réew ak sowu réew mi foofu tekkaar lañ gën a am donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam